نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوته إلى يوم الدين. La louange est à Allah, le Seigneur des mondes. Nous le louons, nous implorons son pardon et sa guidance. Nous nous repentons en lui, nous cherchons refuge auprès de lui contre le mal de nos âmes et les conséquences de nos mauvaises actions. Quiconque est guidé par Allah, nul ne peut l'égarer et celui qui laisse dans l'égarement ne saurait trouver de guide en dehors de lui. Je témoigne qu'il n'y a de divinité digne d'adoration si ce n'est Allah, l'unique sans associé. Et je témoigne que le prophète sallallahu alayhi wa sallam est son serviteur et messager. Celui qui l'a élu est son bien-aimé, que la paix et la bénédiction d'Allah soient sur lui, ainsi que sa famille, ses compagnons et tous ceux qui ont suivi le chemin jusqu'au jour dernier. Serviteur d'Allah, je vous recommande ainsi qu'à moi de faire preuve de piété à l'égard d'Allah subhanahu. Craignez Allah, car on l'a dit, et quiconque craint Allah, il lui donnera une issue favorable. Sourate 5, verset 2. Musulmans, musulmans, c'est un devoir de tout un chacun d'entre nous de s'éloigner des péchés, aussi minimes soient-ils, car ces derniers constituent une barrière entre le serviteur et la miséricorde d'Allah subhanahu. Ils suscitent la colère d'Allah et entravent l'accès du paradis, l'accès du serviteur au paradis. Ainsi, Allah dit dans la sourate 4, verset 14, « Quiconque désobéit à Allah et son messager et transgresse les ordres d'Allah, il le fera entrer au feu pour y demeurer éternellement, et celui-là aura un châtiment avilissant. » Serviteur d'Allah, sachez que quel que soit les dangers que renferment les péchés, il en demeure parmi ces derniers certains qui sont beaucoup plus graves, car ils annulent les bonnes œuvres après que le serviteur ait accompli des actes d'adoration. Allah, par sa miséricorde, nous a mis en garde contre tout ce qui peut rendre vaines nos bonnes actions. Allah dit dans la sourate 47, verset 33, « Ô vous qui avez cru, obéissez à Allah, obéissez aux prophètes, aux messagers, et ne rendez pas vaines vos œuvres. » Notre sermon d'aujourd'hui portera, Inch'Allah, sur certains péchés annulateurs des bonnes œuvres. Parmi ces derniers, il y a premièrement l'apostasie, communément définie comme le fait pour un musulman de renier consciemment l'islam, que ce soit à travers ses paroles ou ses actes. En effet, cette dernière suspension rend nul toutes les bonnes actions du serviteur. Même si l'apostat revient à l'islam après cela, il ne bénéficiera plus de la récompense des bonnes actions qu'il avait accomplies auparavant. Allah dit à ce sujet dans la sourate 2, verset 217, « Et ceux qui parmi vous obscureront leur religion et mourront mécréants, bien seront pour eux leurs actions d'ici-bas et dans l'au-delà. Voilà les gens du feu et ils y demeureront éternellement. » Il dit encore dans la sourate 5, verset 5, « Et quiconque absurde la foi, alors vain devient son action, il sera dans l'au-delà du nombre des cartons. » Deuxièmement, l'associationnisme ou shirk, c'est le fait de donner à Allah un associé. Et c'est le plus grand des péchés en islam et aussi celui qu'Allah ne pardonne pas si le serviteur en meurt sans se repentir. L'associé peut être une voyante, croire à une autre divinité, croire au porte-bonheur, demander des services d'un magicien. Allah a mis en garde notre prophète sallallahu alayhi wa sallam ainsi tous les prophètes et sur eux contre l'associationnisme. Allah nous dit dans la sourate 39, verset 65, « En effet, il t'a été révélé ainsi qu'à ceux qui t'ont précédé. Et si tu donnes des associés à Allah, ton œuvre sera certes vaine et tu seras très certainement du nombre des perdants. » Et dans la sourate 6, verset 88, Allah dit « Telle est la direction par laquelle Allah guide qui il veut parmi ses serviteurs. Mais s'ils avaient donné à Allah des associés, alors tout ce qu'ils auraient accompli, il certainement était vain. » Troisièmement, répulser, détester ou saboter les commandements d'Allah et son prophète sallallahu alayhi wa sallam.
Allah dit en ce sens dans la sourate 47, verset 9, c'est parce qu'ils ont la répulsion pour ce qu'Allah a fait descendre et il a rendu donc dans leur genre. Quatrièmement, l'ostentation, elle consiste à chercher l'agrément des êtres humains et non pas celui d'Allah, par l'accomplissement des œuvres pies ou à accomplir ces mêmes œuvres, par amour du prestige, de la célébrité ou la place de vedette dans les cœurs des créatures. L'ostentation est l'un des péchés du cœur les plus nocifs pour l'âme et pour l'œuvre. Elle fait partie des péchés capitaux fatales, d'où la grave menace faite à son sujet, comme nous allons le voir dans le Coran et les hadiths authentiques. D'ailleurs, le Coran en a fait un trait caractéristique des infidèles qui ne croient ni en Allah, ni en Allah, ni au jour dernier. Ou encore une caractéristique des hypocrites qui prétendent avoir cru en Allah et au jour dernier, alors qu'en réalité, ils ne sont pas des croyants. Allah exalté soit-il, dit dans ce contexte dans la sourate 2, verset 264. Ô les croyants, n'annulez pas vos aumônes par un rappel ou un tort, comme celui qui dépense son bien par ostentation devant les gens sans croire en Allah et aux jours dernier. Dans un hadith rapporté par Tirmidhi selon Abu Imam al-Bahili, qu'Allah l'agré le messager d'Allah subhanahu a dit, certes, Allah n'accepte des œuvres que celles qui lui sont vouées sincèrement et avec lesquelles on aura désiré sa face. Cinquièmement, transgresser les interdits d'Allah, exalté soit-il, d'après At-Tawbah. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, certes, je connais des gens de ma communauté qui viendront le jour du jugement avec des actes. Je connais des gens de ma communauté qui viendront le jour du jugement avec des actes comme la montagne de Tihama, qu'Allah rendra comme de la poussière éparpillée. Souvent qu'Allah l'agré a dit, ô messager d'Allah, décris-les-nous afin que nous ne nous fassions pas partie d'eux sans le savoir. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, ce sont certes vos frères, ils sont issus de vos tribus. Ils prient durant la nuit comme vous priez, mais ce sont des gens qui, lorsqu'ils sont seuls, transgressent les interdits d'Allah. Sixièmement, délaisser volontairement la prière. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, celui qui délaisse volontairement la prière d'Asr a annulé ses œuvres. Le hadith de Sauban, radiallahu anhu, ce hadith fait état du danger de commettre des péchés en cachette et de montrer une apparence pieuse en public. En deux termes, ressembler à des gens devant les gens par une sourde-piété, alors qu'en réalité, ils sont des frères du diable en cachette. Que Allah nous en préserve. Après avoir dit mes propos, je demande à ce qu'Allah pardonne vos pardons et ne fasse miséricorde. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله بوكو جوليتي نيغي سانت يالا سون بوروم سبحانه وتعالى سي اي خيوال نيغا خامني دو دن ديكوي دوت سون كاو نيغكو ماغال نيغي sax ci mom dimbal way ñoo ngi ñaan mom borom subhanahu wa ta'ala musal ñu suñu ay bakkar ak suñu ñaayteef jëf nay xamne kep ko yalla jubal amul kenn ku ko mëna réral way kep ko yalla sétal ci manutem amul kenn ku ko mëna jubal ñoo ngi sétal ne amul benn bur bu ñu jaam ci dëkk jaamu ji di jëriñ ñak jaamu ji loolu ku dul borom subhanahu way ñoo ngi sétal yoni bi sallallahu alayhi wasallam yonentem la jaamal mom dawal la ñoo ñaan yalla yalla yok ay xewalam mom ak jawatum ak ay sahabam ak kep ki nga xamne top na sen tank ba kérok yalla azza wa jalla di taxal bes fi mbokki grand bobu ñoo ngi leen di denk ragal yalla diko denk suñu bop yalla suñu borom neena kep ku ragal yalla xat xat do duggu yalla mo la ci genné waye kep ku ragal yalla yalla dina la yombalal say mbir mbokki nañ xamne bakkar lu bon la ci dundu doomu adam bakkar ñu tax yalla azza wa jalla natto nit ki mu am dundu bu xat waye bakkar ya tax yalla xagn jambi ay xewal yentou sallallahu alayhi wasallam neena innal abda la yuhramu bi rizqin bi zanbin yusibuhu jambi yalla dina ko xagn wërsek ndax bakkar bu nga xamne bakkar bu mu def kon bakkar dina tax yalla teggi ay xewalam ci jamam
waan bokki bakarina tax ala kulli hal yalla subhanahu wa ta'ala bugal niki yowmal qiyam yalla yalla musal ci lool ndax te sun borom subhanahu wa ta'ala mo wax ci qur'an wa man ya'si allaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin yalla subhanahu wa ta'ala neena wa man ya'si allaha wa rasulahu kep ko moy yalla moy yonenteew wa yata'adda hududahu mu dali jeggi limitu yalla yi fuko yalla yello mu dali koy dépasser yalla mu ne koku yudkhilhu naran dinañ ko mbugal yowmal qiyam yalla ciel musal yalla mu ne khalidan fiha da fay sax way mbugal bu doy de mo ngoy xaar bes bobu yalla ci yalla musal mbokki nañ xamne bakkar lum grave grave ak lum bon ci dundu doomu adam bi lu gëna yéme ci mbir bi moy amna ay bakkar yi nga xamne doomu adam bi su ko defé day mab ay jëfam yu baax jëf yi nga xamne defam ko ci lu baax tiyaw yi nga xamne jotam nga ko am nga def ay bakkar yi nga xamne day tax ñu anilu la saw mbolam jëf yu baax yalla ci yalla musal motax yalla subhanahu si yermande mbaxam def ñu moytelo lepp lu mabbu suñu bakkar yalla neena ya ayyuhal ladhina amanu atti'u allaha wa atti'ur rasul wa la tubtilu a'malakum yalla moy ay ñi gëm top leen yalla ngeen top yu nabi sallallahu alayhi wasallam waye motu leen di mabbu suñu jëf kon bu leen mabbu suñu jëf yoy tay nak suñu khutba day tourré autour ci yenn bakkar yi nga xamne jambi su ko defé dina tax mu anili ay bonne section ay jëfë yu baax yalla ci yalla musa mbokki bokku na ci mu ñëk bu nga xamne nikki su ko defé da fay mabbu jëfaw moy arida moy nikki dal di tubbi genn ci l'islam jëk jëki dal di tubbi jël benen yoon bu ru yoonu l'islam lool da fay mabbu ay mbolam jëfaw lepp lo defal ci lu baax da koy ñak ndonte nikki dem na sax ba ci ginaaw mu dal di tuba dugal ci l'islam lu xasson def lu baax mom perte nako day commencé wat benen page de soy ubbi mais lo gën na rag lu ci mbir bi moy su ko déalé mom du texé ba faw yalla ci yalla musal yalla néna wa may yattali bin ko man dini yalla mo ne kep ku tubbi ci yeen genn l'islam dem ci benen dine fa yamut mu dé wa hu kafir mu dé kéfer bobu kon mu dé ti delwatu ci l'islam yalla mo ne fa ulaika ñooñu habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah yalla mo ne ñooñu seen jëf dina mab ci aduna ak al-akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun yalla mo ne ñooñu nak ñoy wa safara te fa lañu sax ba faw kon mbokk yi kepp ko nga xamne aduna mo lo nax ba nga genn l'islam ndax ko ñoti aduna bi li mo koy xaar yowmal qiyam mais mbokk yemal fofu nit ki mëna sax dess ci diine di julli di wor fekk gëna ci l'islam bu yagg te yegg ko te bu mo gëna graw nit ki su toge japp ne amna benen téré bu gën alcorane karim yaangi julli yaangi wor mais sa xol yaangi fasne amna yenen bind yu gën téré borom subhanahu wa ta'ala sa jëf mabbu so toge na nga gëm ne amul amna benen yonenti bu ñew ginaaw yëndu sallallahu alayhi wasallam nga gëm ko sa xol amna ci ci wosu fi benen yonenti bu nga xamne ñew na ci ginaaw yëndu sallallahu alayhi wasallam lolu mbokk yi nek su gëmé na xamne lolu wedd na gëna ci l'islam te ay mbolo jëfa mabbu lutax lolu yalla mu ne wa man yakfur bil iman faqad habita 'amalu wa huwa fil akhirati min al khasirin yalla mu ne kep nga xamne da nga wedd ngëm yalla te mbokk yi bokku na ci ngëm yalla niki dal di gëm ni alquran amul ter bu ko gëre bokku na ci ngëm yalla nit gëm ni amul benen yoonte bu ñew ginaaw yoonte bi sallallahu alayhi wasallam yalla mu ne kep ku weddi nak yalla mu ne habita amulu ajfa mabban te yamul fofu bu ho fil akhirati min al khasiri yawma qiyam dina bokku ci ñu perte gis nga yalla sa yu ne jëfa mabbu na rek perta gi mo ci tebu bo man yakfur bil imani ku weddi ngëm borom subhanahu wa ta'ala taqad habita amulu ajfa mabban wa huwa fil akhirati min al khasirin fi bespent yalla subhanahu wa ta'ala mune dina bok suñu xamne dañuy perte yalla ci yalla musa kon bokk yi lolou nit ki war ci baye xel lolou julit da nga wara gor gor lu luñ ne gëm lu nga gëm ko waye li nga xamne sa borom subhanahu wa ta'ala da ko dal ko weddi lo nga dal koy weddi weddi ko say jëf weddi ko sa lammi waye nga dal koy weddi sa xol bokk yi ñaare bi a shirk moy bokale suñu ne bokale nak moy lan moy akku yalla li nga xamne yalla mom moko mom mom bar nañ ko wara defal nga jox ko kenen mbala lenen lool moy shirk nga jox ko kenen mbala lenen lu nga xamne yalla rek mom mo ci am katan nga defal ko kenen mbala lenen lu borom bi subhanahu wa ta'ala bokke nañ xamne bokale bobu moy bokkar bu genn mag bu nga xamne jam dina ko moye borom subhanahu wa ta'ala
yalla mune inna shirka la zulmun adhim yalla mune gi nga bokale bokar yani ton bu reere waye mon fofu bokale moy bakar bu nga xamne mom kesse moy bakar bu nga xamne kep ku ko deewale te tu boko yalla do lu jeegal nit ki muna sagal ci ay moy yalla sax de yalla gër manam dal koy jeegal mais bokale kep ku sey ku sagal ba de ci te tu bo yalla do lu jeegal te yawmal qiyam do musa genn al safar yalla ci musa yalla neena inna allaha la yaghfiru an yushraka bi yalla mune man duma jeegal ku de ci bokale duma jeegal ki nga xamne deane ci bokal te tubu wa yaghfiru ma dun dhalika liman yasha yalla mune dina jeegal lene lu bokal ci kuma neex benen hadith yalla mune innahu may benen aya yalla neena innahu may yushrik billah yalla subhanahu wa ta'ala kep ku bokal yalla faqad harrama allah alayhi aljanna yalla mune ko mom arama na ci mo aljanna wa ma'wahu an-nar barba mom moy don safar yalla ci yalla musal yalla mune wa ma lil zalimin min ansar yalla mune kuy togn du am kenn ko dimbalé kon mbokki niki na gor golu yalla mu dal koy jox placeam lenen lu yalla mu dal koy jox placeam yalla azza wa jalla amul kenn ku nga xamne war ko jël nga dal koy tek place yalla subhanahu so toge na nga gëm ni amna benen yalla amna benen bindef bu nga xamne mën na lu yalla man yaangi bokal yalla subhanahu wa ta'ala way bokal yamo fo sa mbokki le fait sa yow nga dal di jox xoli ben gisane kat ngir mu istikhar la xol la sa suba muy dem yaangi waj ben concours nga xol la concours li ci genn yaangi waj ben prescription nga xol est ce prescription dina bax ci yow am deet nga dem ci ben bindef ni yow ngir mu xolal la suba ci sa euleuk bokal nga yalla subhanahu wa ta'ala ndaxte lolu yalla rek mom moko al ghaib yalla subhanahu wa ta'ala lu neub yalla rek mom moko xam amul doomu adam bu ko xam kono gaaw ba nga xamé li dem ci gisane kat baaxul islam da ko téré nga dem fa sa bolem def mabna yalla su yalla musa lo moy bokalé té mbokki jamono bi ñaata ci ay julit ñoo dem ci gisane kat da ngay dog fi même campus sax bir moy ñew né dama bëgg istikharal ma yalla rek mo xam lu ñew suba yalla kessé kessé mo lo mëna xamal mo mëna xam sa ëlëk lu muy démé mais nekul doomu adam bob doomu adam bob nga xamné yaay déplacer mom ngir mu istikharal so paré da nga ko fay xaliss pourtant yow ya tax mu am dépense am lu dundé su fekkone ala kulli khal do fa don dem mom day dem jog dal di sak ci wursa comme yow mais yow da ngay fekk ko mu xolo fa nga fay ko xaliss mom su fekkone xamone lu ñew suba mom du xolo bopam tabaxay étage am xaliss mais mbal nga ñew mu ne xara nga ñew dem ci benn way serigne bi da ngay dem mu tal nga tak da ngay tak mu boyal la ci bu gattal c'est à dire nga dem mu defal la benn mbir bu nga xamne so jogé fa ngay jaar am xaliss riche ba faw té mom mo ngi won amana ci neegu jaxal nek amana yow sa yaa gën par situation ko lool moy bokalé yalla subhanahu wa ta'ala ko téré té da fay mbabal bo len jëf du ci am mbokki yalla sun borom subhanahu wa ta'ala xolo yeen dibi sallallahu alayhi wasallam nuko yalla fonké mom borom azza wa jalla yalla dako lay bir yalla azza wa jalla mune wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik yalla mune yow yeen dibi sallallahu alayhi wasallam dañ ja wax yu yeen ci lu fi jitoon yalla neko la in ashrakta cey so mo bokalé so djoumé ba bokalé ma la yahbatanna amaluka yalla moy da mabbal sa mbolam jeuf nit nga duggal ci dini tiyabu yu nga jot def yeb yalla moy am koy mabbal te wala taku nan min al khasir yalla subhanahu wa ta'ala yondib lay waxal yalla nako te dina la di nga box ñu perte yow man xiyam yalla jël benen aya sutu an'am bolé yonenti bo ñuy wax ci yonenti ku nekk bu dal lay tag yalla subhanahu wa ta'ala mo ne wala asharaku ci suñu bokkal won yalla la habita anhu amma kanu ya'malun yalla mo luñu def yeppay mag lepp la yalla neenal kon yalla ci yalla musal kon mbokki doomu adama motul bokkale motul tabisi bokkale kon bobu bokk na ci ay mbir bakkar yi nga xamne da fay mabbal jefu jambi way ñettal mbokki niki daldi bañ ay ndigle borom subhanahu wa ta'ala ak ndigle yoonu bi sallallahu alayhi wasallam mbala sank koy sabote yalla azza wa jalla exemple luma jox len yalla sun borom subhanahu wa ta'ala dafa diglé soxna di mouru jigen di mouru ci l'islam mour bu jot yo ngay tok sa xol nga bañ mouru ay jigen bu mouru romb la sa xol nga dag te pourtant yo julit nga lolu nga bañ le fait nga bañ ne yalla subhanahu wa ta'ala mo diglé lolu da fay mabalay jëf waye islam dafa diglé ne goor ci bopam na baye sikimam bu wat sikimam exemple nga gis goor buy mag kuy baye sikinyam nga dal dikoy bañ ndax lolu mbala sank xol joxagne ki terroriste la ndax te dafa baye sikim te pourtant lolu l'islam moko diglé
mbala nga gis ku nga xamne moy bay si nga nako watal sikim bi te islam yoni bi sallallahu alaihi wasallam mo digle lolu nga bañ lolu ndigle borom subhanahu wa taala lolu da fay mabal def jamm bi yalla cheikh musa nga dali sax bañ ne yoni bi sallallahu alaihi wasallam mo gën ci yonenti mo gën ci mbollem nit parce que yoni bi arab la won nga dali jaar ñu ngani arab nga ne yoni bi waxo nek arab aslan mbala yalla subhanahu wa taala ne kaaw bi mom moy beurep bu gën ci ko suuf lolu amul duñu layam layamay dafa leer yalla subhanahu wa taala neena diine moñu leral ne kaaba mom moy beurep bu nga xamne mo gën ci ko suuf yow so xol nga dal li banjol mbala nga japp ni amna yenn beurep yi nga xamne ñoo gën sel beurep bobu mbala amna yenn beurep yi nga xamne mo beurep bobu ñoo yem dayo lolu da fay mabbu jeuf yalla mu ne dalika bi annahum karihu ma anzalallah fa ahbata a'maluhum yalla mu ne ñoy no ndaxte dañoo bañ lu yalla subhanahu wa taala wacce yalla dal li mabbu seen jeuf yalla ci yalla musal kon julit moy kan lepp ni nga xamne diine da nga diglé da nga wara bëgg amana nga gattal jo nga bañ ko def amana mënoko yor mballa yow egg go fu mo meune defé mbir bu ko bañ ndonté defoko mais bu ko bañ ci xol ndaxte bañ bi ne tax yow mal qiyam yalla dal li mabbu sey jëf lu yalla diglé diine lu ci xaan yalla subhanahu wa taala dafa léra yondi bi sallallahu alayhi wasallam neko wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha yondi bi sallallahu alayhi wasallam du waxé banex bakanam lepp lu wax yalla moko wax lo kon ganam bam la léré né mbir bi yondi bi sallallahu alayhi wasallam moko diglé mbala borom ba ko diglé yow lenn kessé mo la war moy nga def ko so mënu nga dal di téy sa bop bébul bañ bi bo ndax té lolou day mabbu ay jëf way mbokk yi ñentel bi moy ah ngistal ak ndéggital ak man la ngistal moy nga def ben mbir ci touru diiné way mbir bobu sakko ci ngirmande yalla mbala sax amana yaangi ci sax ngirmande yalla mais yaangi ci bugalé nit ñi waxalé wax la jox la tour yaangi bëgg nit ñi la jambar baangi ni machallah borom xam xam baangi ni jang kat baangi ni mbala borom alal baangi ni bal yaangi ci bëgg tour kon mbir bi dafa ko ngir yalla mais dang ci sax ngirmande nit ñi way nak al man man moy ganna ba nga defalé nit am jek imana sarax nga ko defam ko ben bir beus ñew nga dal ko wax su nek ton man do am auto bi su nek ton man do réussir ci examen bi su nek ton man do am licence su nek ton man do tak soona si mbir yo al man lool da fay mabalay jëf yam ci yalla musal ndax te lool dafa bok ci jikko nafiqi motax yalla soona dafa ne ya ayyuhalladhina amanu ayyukum la tubtilu sadaqatikum bil manni wal azab bu len yak sen sarax yi ci al man man moy luma len do xon non moy nga def nga nek su nek ton man do am li yalla mu bu len ko yak kal la day yunfiqu mala yalla mu ne melni ki nga xam da fay saraxe alalam ria an nas moy ngissal moy beug nit ñi gis ko nit ki jambar bi ma sha Allah ki ni la joxe lo moy yenem wala yu'minu billahi wala bil yawmil akhir yalla mu ne koko yi gemul yalla te gemul bes bench ndax te kep ki nga xam ne gem nga yalla di nga gorgol lepp luy def nga def ngir borom subhanahu wa ta'ala mbokk yi bepp jeer bu nga xam ni ki yang koy def fek yalla taxul yalla diko nam yalla dang jeef bob ndax yoni sax mo ne inna allaha la yaqbalu min al-amal illa ma kana lahu khalisan wa budghi bihi wajhu mune yalla sun borom subhanahu wa ta'ala du nang ab jeef lu lu jeef bu nga xam ne dang ko def ngir yalla ngir mom kesse amul lenen waye nak jeef bang koy def yalla kesse jëm yalla nga ci jub mbokk yi ngissal dafa nek lu grave luy woné dafay mabbu jëf hadith abu huraira hadith bu raglu yondi kéro abu huraira bu mu netti la hadith bi dafa xam ñetti yoon dafa xam ximbaliku xam ba ñetti yoon dal juk netti ne hadith bi mune sami qul rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul mune deug da yondi sam di wax ne awwal man tusa'ir bihi an-nar yawm al-qiyamah mune yi nga xamne salasat man tusa'ir bihi an-nar yawm al-qiyamah ñetti nit bala ñetti façon personne yi nga xamne ñom la yalla ñeuk mbugal yow ma xiyam bala kenn ñu lañu ñeuk mbugal mbokk yi nga ñett ñi so la gisso ci ko suu da ngay japp ne ñi kenn du lañu jitu aljanna mu ne bokku na ci ñom rajulun tustus hida ab way bu nga xamne dafa dé ci yoonu yalla ay da doon xaré ba wacc ci sanjé ji Allah subhanahu ñu ray ko ci yalla da koy ne yow ma xiyam yu la joxoon mu ne yalla man dama moyon ma nekkon ku bari doole di xex sa yoon bañu ray yalla ne ko kazzabta waxo deug malaika tabi ne ko kazzabta waxo deug yalla mo ne da ngon xex rek ngir ni la suja jambar bi faqad qil yalla mo ne wax nañ ko yalla wax malaika dirle be bu ko sawar ñaaral bi qari'un lil qur'an aw 'alim yont bi neena ki nga xam dafa mënon jang qur'an neex bar lool way nak bari won xam xam di tasare xam xam ni ñi di jeerñu yalla subhanahu wa ta'ala nako wayo lan la la bayon ci do suuf mune yalla man dag ma moy mu mu don jang di jang sa teere bi normal
waye nak dama amone xam xam di tassara sa diine di lay bir nit ñi di war nit ñi du ci diine yalla mu ne kazzabta waxo deug malaika ne ko kazzabta waxo deug yalla subhanahu da ngon jang nit ñi la qari ku mu jang ki bal da ngon wax xam xam li yuqala alim ngir ñu ah borom xam baangi ni faqad qil yalla subhanahu ne lool wax nañ ko wax malaika dir leen ko yobul leen ko safar lool mbokki natou bo reela rawati nañu ñi di taxaw ci karam nit ñi di wax di jang qur'an way nak ti tasare xam xam ci karamu doomu adamé lolu man ak ñi nga xam ñoo def lolu war nañ gor golu baye xel lolu selal suñu yene ñu xam ne yalla kenn mënu ko nax yalla wallahu alimun bi tadis sudur gi nga gisal jepp nga xam yaang koy def te yalla taxul jepp nga xam nak sa bir xol du jinne du malaika yalla rek moko xam te mënu ko nax wallahu alimun bi zadis sudur yalla mu ne man ma xam lu nek ci xol yi ñu dina def ay jëf yaay japp ni jëf bi selna te wallahi yalla taxul te yow ma xam yalla dina xawi sutura bi yalla musa ñettal bi yoonte bi neena abu way bi nga xamne ku beureul alal law yalla ne ko lan la mo ci ko suuf mo ni yalla man dag ma moy alal ma don joxe di tabax ay mosquée di gorgol di dimbla say jami yalla ne kazzabta waxo deug malaika ne ko kazzabta yalla subhanahu wa ta'ala dang ko defar ngir la ñu leen jawad ku tawé ka ngi ni li mo ne conseiller ni faqat qil a wax nañ ko yalla wax malaika dirle ko yobu sama yalla subhanahu wa ta'ala li moy danger bokale li moy danger ngissal yoonte wax benen hadith nit ki nga xam dañu ngissal yalla da ko ñu koy wax yow ma xiyam izhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya fanzuruhum tajiduna indahum jazaa yalla mu ne wa dem len ñi nga xam ñu ñoon na ngissal seen karam ngir ñu gisseen dem lañu feyen bës bi tay kan mo fu mëna fey ku dul borom subhan kon bo nit ki na moytu gana bala yalla dimbalé nga def ab jaamu yalla bul gene di koy tassare bul gene di tassare jaamu yalla bo yo sa di nga def borom subhanahu wa ta'ala te ko nga neub ko ba yowma xiyam lool moy jeriñ lool rek mo la meuna jeriñ yowma xiyam moy jëf yi nga xamne jëf yi sel jëf yi bari ya ala kulli khal yalla subhanahu wa ta'ala ne ko lool wax qur'an yalla subhanahu wa ta'ala mune alladhi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan yalla mune man borom bi ma bind de ak dund ngir meuna to len xol ana kan mo gëna rafet sen jëf te jëf bu rafet nak moy jëf bu nga xamne dang koy def comme nako yalla beugé comme nako diina jangalé waya nga def ko té yalla rek tax sa jëf lu bari bari té salul yaangi solo sa mbokk mune kullil murayi la tat'am wa al qiyam da fay gissal bul solo sa bop ndax té yalla du nang lool ko lepp loy def na sel ngir borom subhanahu wa ta'ala soy tuddi yalla na fek yalla mo tax ngay def soy jang qur'an na fek yalla mo tax ngay def soy wor na fek yalla mo tax ngay def lool mo meunu jëri jëmul xiyam waye mbokk yu juromé bi nak moy yalla subhanahu way nak xoti orno borom bi subhanahu wa ta'ala moy ngay feñal l'islam ci karam nit ñi way fek so laqto yaay def ay jëf yu ñaaw yaay def lu bon hadith buñu tuddé le gravissime hadith bi nga xamné sawban moko nité muy hadith bu raglu yoonte bi néna la a'lamanna aqwamun min ummati ya'tuna yawm al-qiyamati bi hasanatin ka jibali at-tahama fayaj'aluhu Allahu haba'an manthura yoonte bi néna xamna ay nit nga xamné sama xéer lañu bok la aqwam min ummati law ay julé la ñu doon mune yatuna yawmal qiyamati bës bi ci day ñew yawmal qiyam andi ay jëf yu bari bari ci yu baax yoonte bi neena sokoy melé dafa melni montagne tihama bo moy arabie saoudite la c'est une chaîne de montagne ben chaîne de montagne la bu nga xamé dafa guddu mais dafa kawé yoonte bi dañu ñu seen jëf yu baax non lañu tollu kon bari nañ kon ñu jëf nañ jëf yu bari bari mune fa yaj'alu Allahu haban mansura yalla dal dikoy def poussière mu tassaro yalla subhanahu wa ta'ala mo ñu waxon nañ ci ay jëf yu baax mo tu lu bon ñoo andi nañ jëf yu baax yoy lu tax yalla ba ñëw ba yowma qiyam yalla daal di bondal jëf yoy kon day wone ñoo ñu ndek lu def lu graw saw ban tit mu ni ya rasulullah sifhum lana asa an nakuna minhu wala na'lam yenti wax ñoo ñoy ñan ah bala ñuy tabbi sen lolu bala ñuy box ñom te yeguñ ko yenti ama innahum ikhwanukum wal rek yenti ñoo ay sen mbokk lañ kon ay julli lañ wa min jildatikum ay nit lañ ko miyen duñ ay jinne duñ ay malaak ay nit lañ ah yalla subhanahu wa ta'ala yonte bi neena way akhuzuna min al-layl kama ta'khuzun ay sa ñoom dañ ñu jog guddi di julli comme yeen jamono bu nit ñi di nelaw dañ ñu jog guddi di julli kon ñoo nga def lu baax aslan kon ñoo ñu ay def ka lu baax la ñoom way lan moy seen difference ak yeen ak ñeneen yi yonte bi neena ghayra annahum iza khalaw bi maharimillah intakahu ay nit lañ nga xamne suñu dem bo wet ci ay suñu ba wéti ay jumtu kay yi nga xamné mën nañ ci moy yalla subhanahu wa ta'ala dañuy moy yalla azza wa jalla mbokk lool nat bu reey la yënd bu wax jamono bobu nek fon jamono bobu jamono bi la exi
té borom xam na d'accord ci moy sun appareil ñu té sun portable ñu té sun ordinateur ñu té nit bu na nek ci négam kenn yegul nga mëna ci ab kër bokk ak nit nek sax di ci xol ay mbir yu bon té kenn yegul yalla subhanahu wa ta'ala bul japp ne yalla azza wa jalla gisul ami mo lay gis bal yaangi laxtu nit ñi so gene yaangi feñ li sax mais so laxtu yaangi sétal ay mbir yu bon ala kulli khal lo mo waral yalla subhanahu wa ta'ala mabbe ci jëf yi kon ñoo day woné rek dañoo woné won so lañu gisoon ci biti comme ay malaka nga leen fop ci jaamu yalla mais suñu laxtu nek ñoom ak sheytaan ñoo yéngoon kon jox ñoo war mo borom subhanahu wa ta'ala yalla lu solo ci ñun moy bu genn lu yalla genn solo ci ñun moy ñu ragal ko ci lu mo yalla mo innal ladina yakhshawna rabbahum bil ghaibi yalla mo ñi nga xamne dañ ma ragal ci lu mo ci nga xamne kenn gisulen wet ak ay mbir nga xamne mu na ci moy yalla ba pare sen bakkan di end ko ñu moy yalla bañu ba lolu xewé ñu dal li note sen bakkan baye xel borom subhanahu wa ta'ala yalla mo ñoo ñu lahu maghfiratun wa rizqun karim wa ajrun karim yalla mo ñoo ñu ñeel na la yow ma feew jëggal ak peur bu reuy ndax ñu raw lu yalla ak kasseet kon yalla azza wa jalla lu fet nga ragal ko ci neub ci lu suuf ci lu neub ci lolou lay taxaw yow mo xiyam te lolou mo taxaw mo taxaw yow mo xiyam mais su fekke ne yow so da ngay feñal l'islam so laqato yaangi moy yalla yegane li so se saxé so de yalla di ko rasul te yalla dir la dina xawi sa te yow mo xiyam bes bu nga xamne kenn ko nes ñu dina soxla yalla su dara ko ko ragal yalla subhanahu wa ta'ala yalla mo ne wallahi bima ta'maluna basir yalla mo lu ngeen def ma ngoy gis ya ma lu ma shitu def le lu neex nak innahu bima ta'maluna basir yalla mo ne lepp lu ngeen def ma ma ngoy gis mom borom bi azza wa jalla yent bi neena yalla azza wa jalla fu nek ak fu kawé yara dabibu namlati sawda yalla mo gis xol melentang bu ñu ala sahratu sawda nek yek ci xeer bu ñu fi laytin zalma nek ci lende melentang bu ñu nek ci xeer ñu nek ci lendeum yalla azza wa jalla mo ma koy gis kon kep bi nga xamne so re ba wet sa bakkan mo ngi lay wo mais iza khalawta yawman so de ba bes ñew nga dal fi we wa nafsu da'iya ila al-asyan bakkan dilay wona la kay mo yalla mu ngi xol rek ila bi nazari allah nang ko fatali yalla koy gis fa innal ladhi khalaqa ad-dhala wa yarani ndax ki nga xamne mo bind lendeum mo moy gis mom borom mo moy gis kon mbokki nit di moy yalla ci suñu di feñal lislam ci kaw mo di tax yalla mo fa ci jëf yi jeex mbokki moy niki tok tay baña julli après que le seul bala mo neex la nga jek jek tok ben waxtu ne tay dama julli waxtu bi yonti bi neex ay salam pour tous man taraka salat al asr ben no kan hadi taawu kep ko tok di dans la sourate julli wa taksan verset 33 ay jeufam dal dina neen dal dina mab lo moy la wone wol ne hadith dañ ko teggu takusan lu tax yonti bi neena ko julli salat julli takusan moy la da fi tari ta xalé xéré da fi fo yeps heure yoy la mais teggu ko salat asr kessé mais bolem julli nga tok mo neex la muta amidan da tok na ne julli wo lo day mabal jeuf islam borom xam wax ci ñaari wax ñaan ñi dañoo jël hadith bi ko mu ñëwé ne lolu ku def lolu baye julli te tay ko ci amul yene fe ko ay mbolam jëfum wéti mabna am nga xamné ñi gën na ci l'islam mais benen parti bi dañoo né dédé ay jëfum mabul mais ala kulli khal mbolam jëf nga xamné dafa ko ci jour bi dafa dal di mab nga tok julli tiss ge julli fajar tiss ba takusan lene ki ne sa gën ko julli lo joron def ci jour yeb mabbu na kasi ba edam ndaxte rek bi moy lan innal hasanat yuzhibna sayya niki so def ay jëf yu bax yoyu dañuy far say jëf yu boni mais ay tan niki di def bakkar bu nga xamne bakkar bobu day dem ñew ba mur jëf yu bax ba ni la mel mbokki nga tok baña julle ci tay ko lolu da fay mabbu say jëf yu monsieur mais bu gëna yé moy lan niki tok na ma dama julli ak bari ay nit ñoom dañu woté wu julli ñu ñoom tegg nañ ñu julli lolu ku ko def ba dund ko ba déalé ko sa mbolam jëf bax yow xam yalla koy mabba yonti ne lan awwalu ma yuhasab bihi abdu yawm al-qiyam as-salat yonti mi ne lu ñëkk ci lu ñuy jisé yow ma xam ci jami moy julli bala dara bala ko bala salahi bala ila akhirih julli lañu jëk xol mune fa in salahat verset 66 mune suñu xolé julli lu bax ay mbolam jëfam yu bax wa in fasadat su fekke ay jëfam
xol nañu du ñu julli ju ñu baax bar sama mu nekk la ko doon julli yent bi dina xossa da sawu am ay mbolu jëfam ya depp am woon jotto wo sarax ñu jotto sarax jëf yu baax yi dimbali jëriñ ñu leer lay gapp ñu sa ñu sa mbokk li ñu gor gor ci li rawati na ci julli ñu ci jamm bi nga xamne ala ko xal compétition yi ci télé da ngay gis julli bu nga xamne ñu ngi tuddu Muhammad Muhammad Ibrahim de 20 ñi julli ci jakk yaay ni troisièmement moy sétane mat te xamne dafa wara julli sabal yalla subhanahu ana kam suñu mom tok di sétane mat waxtu julli jot ba dé fék la en ce sens dans la sourate 47 ken bu ala kulli xal gëna ba nga xamne loolu bëggoko gorgol su waxtu yalla do sa ba jotay nga dal di baye lepp la ñu jakk ko gam bir bu nga xamne 5 minutes nga fay def ko wala kéro ñu ci organiser concert bi ci organiser fi ñi fa lay nek ba fa jax ni 2 heures temps bala 3 heures temps nga taxaw du yoko ñak do ci am dara te pourtant julli ñoy julli chaque jour 5 minutes mëno ko tawas kan mo ci dess so toye ñan di dafa metité xam le metul ko taxaw 3 heures temps du yoko ci ay nit yi nga xam ñoo gëna doyna ci gosu nit yi nga xam ne ala kulli xal ay tiaxal da fay jëlé nit yi na nono dañuy fajj xol bi dañuy fajj lu xol ndaxte lo la xol li fexal suñu xol lolu ma sha Allah lolu day ray soxol yoni sa sam ne retane yu bari da fay ray xol day tax suñu waré bu suba lu ñu waru dum retane bu bari da fay ray xol te yoni xam nga la wax ci xol bu de inna ab'ada an-nas mune nit nga xam ñoo genn sori borom subhanahu taala am abou qasim moy borom xol bu yalla ci musa lool bo do maram da ko wara da ko wara gorgol ba sori ko kenn ku nestu li lan la bëgg moy yalla subhanahu taala ko gëreum gëreum ko ay jëfam fi dunya al-akhirah dal ko jëgal ay bakkar lool nak soko bëgge da ngay goru nga téggu ci lu neex borom subhanahu wa ta'ala yalla nekul ko xamne ku soxor la yalla ala kulli xal dafa yomal mbir ku japp ni diine l'islam diine choono la yaay nax sa bop yalla mo yuridu llahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra yalla mo ne man dama ko bëgg yom ci bu ma jafal mbir ci yeen yalla su fekkone dafa daf ñu bind rek iduma ngeen bëggal ni du tuddé bako al-ghafar al-ghafur borom yermani bi ku jëgal ay bakkar so tuubé nga daali dérus borom subhanahu wa ta'ala yalla daalay jëgal du yëm ci jëgal la mais dalay jëgal ba paré bor carré mu daal ko soppé ci yalla kon ki vraiment le professeur karim allahumma arini al-haqqa haqqan wa arina al-batila batila avec des allahumma taghfir lana ma qaddamna wa ma akhkhana wa asrarna wa asrarna wa asrarna wa asrarna wa منا ارك دي رك قدم انت المعصر صلى الله عليه وسلم لا اله الا الله الله رحم الله من عزمنا انكسر من كثيره سوف لا يغفر الذنوب الا الله فاغفر لنا ما كنت من عندك وارحمنا انك انت الغفور الرحيم وقوم الى صلاتك صلى الله عليه وسلم ادي 67 vos frères ils sont ici de vos tribus il prie durant la nuit comme vous priez mais ce sont des gens que lorsqu'ils sont seuls, transgressent les interdits d'Allah. Sixièmement, délaisser volontairement la prière. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, celui qui délaisse volontairement la prière d'Asr a annulé ses œuvres. Le hadith de Sa'ban, radiallahu anhu, ce hadith fait état du danger de commettre des péchés en cachette et de montrer une apparence pieuse en public. En d'autres termes, ressembler à des gens devant les gens par une piété, alors qu'en réalité, ils sont des frères du diable en cachette. Que nous en préserve. Après avoir dit mes propos, je demande à Sakala pardon, vous pardon. Merci.